mënoon naa nekk lu mu fas waaye da koo wax moo tax nit ku baax nga safe baax na ci lool ndax safe googu mooy tax nit ñi mën laa xemmem mën na jariñu ci yow nga jariñ nit ñi waaw te loolu gis nañ ko ci bu baax a baax di wax ne daal lii ngeen tàmbali daal yàlla nay am bis bu ne rek tànki kanam te bañ a am benn yoon tànki ginnaaw waaw di wax ne daal sëriñ Thierno mi nga xam ne moom mooy xalifaam te toogal ko fi tey sunu yaakaar du sunu lépp yal na leen yàlla gën a déggale ak moom rek ak mbooleem njaboot bi ak mbooleem mbokki taalibe bi yëpp di leen wax ne daal bég nañ ci ñëw gi ngeen ñëw fii lool waaw nun nag fii ak noo ngi noyyi rek sëñ bi nekk suñu kilifa suñuy wax lépp day jëm ci taalibe rek ndax nun ab donga rek lañ tollaguñ ci wax yéenu ku doon kilifa war a waxi sëriñ waxi donga la ñuy wax waaw nun donga yi nag dañuy sant yàlla ci bi nu yàlla mënoon a xiir ci leneen xiir nu ci bëgg sëñ Tuubaa ak xeeñtu ko ak di ko jima topp kem suñ kàttan waaw ba tax na daal ku leen ko wax ak ku leen ko waxut moom lu baax moom dañ ciy naw nit ba faaw waaye kenn du ci jëppi nit kon nag tënku leen ci te ñaan yàlla mu dimbali leen ci te xam ne lu baax amut rëccu fii ak yéen a ngi am pas-pasu bëgg sëñ bi ci njabootam ci xasiida yi rek lu baax rek ngeen ci am du ngeen ci am leneen insha allahu taala di leen wax ne nag ñëw ngeen foo xam ne wax dëgg yàlla ñëw fii ku fi ñëw rek def nga lu am solo ndax fii dañ ne sëñ bu mag bi daanaka néew na doomam jum fi yebal sëñ Saaliwu ba ci jigéen ñi soxna Fatja ñoom ñëpp jaar nañ fii ba ci ñu góor ñi sëñ Blaat sëñ bu mag bi yónni na ko yebal na ko sëñ Fàllu ñëw na fi kon nag fi ngeen ñëw ab ñëwukaay la kon nag kenn du ne sëñ Mat Jaw kenn du ne sëñ Tuubaa te néewoo paxa ak sëñ Tuubaa la gannaaw yàlla lu ñu wege rek sëñ Tuubaa la loolu dañ koy seereel sëñ Tuubaa di ko ci yokkal ak cant di ko ci yokkal ngërëm di leen wax ne na seen xel dal lu baax moom wax dëgg yàlla ku ci ne bay boo sa xel dal waaw ñun nag dañoo féete fii rek nekkal leen fi waaye teewut ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax di bërki dem bit gis naa lu mel ne vidéo bu ngeen def njëween ci laa bég lool xam ne yéen daal li ngeen di def bëgg ngeen nag lu baax ndax lu baax boo ko bëggee da nga koy nangoo yaatal waaw ndax lu baax moom bu yaatoo ci lay baax moo tax nangu gi ngeen nangoo xajoon nit ñi neex na ma ci lool waaw man daal bëgg naa ko yaatal lool waaw te xam ne moom nit ñëpp a bëgg lu baax da di nag xëy na ñëpp yemuñ waaye ñëpp a bëgg a baax kon nag li ma leen doon dénk rek saa su ne loolu laa leen wax jant bu ne rek fexe leen ba yoonu sëñ Tuubaa di yokk te ngeen bokk ci ñu koy yokk ndax sëñ Tuubaa li suñ Maam Moor ne lim ñaan boromam yàlla defal na ko ba noppi fexe leen nag ba ngeen fekk bokk ca ñay jëmmal ñaan ga moo tax fexe leen ba lim wax ci xasiida yi fexe leen ba bokk ci ñu ko jëmmal lim wax ci itam ku ko topp ak ku ko liggéeyal fexe leen ba bokk ci si yéen a ngi ci waaye nag yàlla na leen ci yàlla gën a saxal te saxal na ci ñun ñëpp insha allahu taala di sant Cheikhul Khadim di leen wax ne cant gi leen andi fii moom ngeen fekk ñu di ko def rek ñun day amuñu dara mënuñu dara suñ làqutukaay mooy Cheikhul Khadim ñun jëmuñu fenn amuñu lenn suñ jëmukaay mooy Cheikhul Khadim kon nag ndokk ba ngeen ñu ci woo te ñaan yàlla fekk ko ab jàmm tey wax ne édition bi yàlla na dàq ci édition yëpp waaw yàlla na dàq ci édition yëpp waaw di leen wax ne daal na ngeen xam ne ku leen ko wax ak ku leen ko waxul moom seen mbir am na maanaa teg ngeen ko ci yoon ndax fi mu toll nii wax dëgg yàlla muy vidéo yi ngeen ci gisuma ci daal lu doyadi gisuma ko ci wax dëgg yàlla jàngat naa ci jàngat boo xam ne daal xam naa ne maanaam kii nekku ci daal lenn lu doyadi gis naa ne daal maanaam wax dëgg yàlla li ci nekk lépp ak yiw la lu baax la ngóora la waaw yàlla na leen ci yàlla gën a jàppale bu baax di wax ne kon oustaz kon bu fekkee am na loo ci sof rek nga sof ko ci wàllu sëñ Mat Jaw ndax li ma la wax rek comme nun ay donga lañ mënuñu tuuti nañ ci wax kan mooy sëñ Mat Jaw dañ ci leeral tuuti rek te mooy kuy roy ak taalibe ci moom nga koy roy kuy roy ak bëgg sëñ Tuubaa bul ko weesu kuy roy ak sopp sëñ Tuubaa bu ko weesu kuy wër kuy yëkkati sëñ Tuubaa bu ko weesu waaw waaye liñ xam ci moom ci loo xam ne mënees na cee jariñoo ci ku bëgg a jariñ sëñ Tuubaa bari na lool waaye dañ ci gàttañ lu tënk te xam ne dañoo ami kilifa ñoo xam ñooñu ci ëpp xam-xam ba luñ ci wax rek day xaw a jege mel ne dañ cee xam dara te fekk am nañu ci gën a xam foofu
kon oustaz loo ci mën a barkeel ci wàllu sëñ Mat Jaw nga barkeeloon yow it ñu ngi la ci sant bu baax ndax gis nañ ñi nga taxawoo gone yi bu baax waaw yàlla na la sëñ Tuubaa taxaw yow it wax dëgg yàlla bëgg nañ ci yow daal oustaz